أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيوتي ابن عاشر باتاي تاي نيو تامبالي تي سو كتاب حج موي تيرب حج voilà moom nag bokk na ci lim ràññi ko mooy aj moom da ko indi ci indiin woo xam ne da ko toftale mu leer nañ ñi moom waaw li ci am lépp maanaam fam tàmbalee ba fam yam lépp la indi moom waaw xam nga téere yi dañuy gën a ràññikonte ci ay masala waaw boo xoolee laxdar yi da nga gis ne daa demoon ca baabu sax wi buntu jamuj ba mu développé ca leeral ci yu bëree bëri moom mi it noonu la def ci aj rek leeral ci yu bëree bëri yoo xam ne jotal na mu ne alxajju aj fardun faratala maratan wennaw yoon fil umri ci dund gi nee na aj màkk nag moom dafay farata benn yoon rek ci dund gi maanaam moom benn yoon rek la lay war ci sa dund gi yépp boo dundoon 200 junniy at it teewul moom benn yoon boo ca ajee farata ba moom jàll na laneen loo waaw boo aji waatee it ay naafila lay doon rek waaye ajuk farata moom genn rek lay doon benn yoon la war ci sa dund boo ko defee wàcc na la yi ci des yépp ay naafila la waaw moo tax mu ne fil umri ca dund gi yépp benn yoon kese la ca war boo ko xasee def rek jeex na ya ci des yépp moom da nga cay dépasse ci alal moom sa waay man nga ko dajale yit ma wala nga yit ko ku mel ne man arkaanuhu ay ponkam lam tujbar defu ko wala nga ne arkaanuhu ay ponkam intrukat nem bàyyef na ko lam tujbar defu ko jàng defu ko defar waaw damay tooñ rek nag waaw ku ko man it ku mën a dem Màkka it moom gërawul waaw demal dëgg yàlla baax na bu ko defee kon nee na ay ponkam nag mooy ay farataam moom boo ca bàyyee benn ba mu wees deesu ko mën a defar nag waaw moom kay aj googa moom yàqu na waaw ñuy wax ay farataam dana ko indi mooy ay ponkam la ko tudde moom boo ko bàyyee ba mu weesu defoo ko loola moom mooy ajoo rek ci gàttal daal ajoo waaw yow daal dem nga màkk gaa yi naan dem nga màkk waaw xam nga ne dem màkk moom am na koo xam ne day dem pour def tourisme rek waaw am koo xam ne day dem pour daj kumpa daal ay ponkam moom boo ci bàyyee benn rek mooy ajoo waaw ci gàttal rek mooy ajoo parce que aj ga baaxul mu ñëw nag ci ponk yi al ihraamu mooy armal ba ci njëkk mooy armal waaw mooy yéene mënta ñàkk dana la wax armal ak dana ko wax léegi jàngale ko ak ya ci aju waaw moom aj màkk moom da cee yaatal lool moom lu ci war a leer rek dana ko indi waaw kon armal ponk la boo ko bàyyi woon tey mooy ajoo rek wa sax yu ak dox safa ak marwa dox safa ak marwa ba tey ponk la mënta ñàkk boo ko bàyyi woon dégg nga ba tey mooy ajoo rek wuquufu arafa ak taxawaayu arafa waaw taxaw arafa laylatul adha ca guddi tabaski ga mooy buñ ne suba la fukkeel ba suba la tabaski ca guddi ga waaw gannaaw bu jant ba fenk sowee taxaw arafa googee mënta ñàkk maanaa kii la nu mu tudd ponk la waaw boo ko bàyyee rek guddi googu bu la rawee te defoo ko rek maanaam loolu moom mooy ajoo waaw ci gàttal daal mooy ajoo wa tawaafu mu ne wër kaaba yi radi fa topp na ko li ñuy wax tawaaful ifaada waaw tawaaful ifaada moom it waru maanaam ponk la mënta ñàkk kon ñeent yooyu mooy ponki aj Makka mooy ay farataam yi nga xam ne maanaam moom mënta ñàkk farata la farata moom yàgg naa koo wax maanaam boo ca bàyyi benn te tey ko mooy la nga doon def mooy defuwut waaw armal mënta ñàkk mooy yéene dox Safa ak Marwa mënta ñàkk farata la taxaw Arafa
mënta ñàkk te moom guddik tabaski lañ koy def tawaaful ifaada mënta ñàkk ñeent yooyu mooy ay ponki aj mooy ay farataam boo ca bàyyi tuur deret du ko defar déedéet moo tax mu naan la lam tuji bar def ko jàng boo ca bàyyi rek tuur deret moom moo koy defar déedéet moom kay bàyyi ba déwén nga ñëwaat ajaat rek waaw waaja waxoon ne ma man daal sëñ bi dem naa Màkka waaye yàlla daa def dama fa amoon problème ba gars yi téye ma am problème ak yoon ba bañ tardeel ma ba taxawuma Arafa man nag ñëw naa Sénégal moom ñu di ma siyaaree ko def yëpp waaye daal xam naa ne oustaz man de taxawuma Arafa man daal yàlla laa ba wékk yàlla daal bëri na sutura ma kon baax na daanukat yooyu rek yàlla la ko wékk yàlla de moom dara tënk ko waaw waaye lii daal moom lañu jàngale ci téere yi moom waaw lañu jàngale ci téere yi yooyu moom mooy ay farataam benn boo ca bàyyi léegi mooy kii woo boo defee nag aj Màkka moom saraaba ma ngay leeral ne wax ne maanaam kim war mooy asgor su kàllafe am xel ba pare man ko waaw nekkub jullit waaw day nekk asgor bañ a nekk ab jaam nekk mu kàllaf bañ a nekk xale aj Màkka wóoru ko moom xale bu ajoon Màkka teewul bu kàllafee war naa aji Màkka am xel waaw diiran moom fi ngay ajee ba fi ngay paree moom waaw bu la fi dara jot waaw bu dee da ngaa dof moom diggante soosi moom ajo waaw ba pare nga man ko mooy al islam man ki waaw moom nga mën a dem te mu leer na boo demee da nga mën a def ponk yi dañ ko santaane ba pare ñibbisi ci jàmm moom mooy man ki waaye ñun Sénégal gi nu ñuy def nga xam ne bala ngaa aji moom am juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar dégg nga boo yow koo xam ne sa waay bala ngaa taxaw kesit sa waay ñu jàpp la nangam nga war a def ay Safa ak Marwa ak war a taxaw Arafa ak sama classe gi ñoo war a dem mag waaw ay sa waay maire bu màggat mënul dara wala bàyyi boo xam ne sa waay tànkee nanguwul xam ne daanaka bu demee màkk bu ñëwee 6 mois mu daal di dem yomal xëyam nga ne loolu googu dem màkk kay sa waay musiba la ayo ñoo ngi tuub nag wal waajibaatu warteef ya xayrul arkaani yu dut ponk ya xat jubirat yooyu day jangeef na ko moom bi damin ci deret mooy defareef na ko rek bi damin ci deret daa am yoo xam ni nag yëggut ci nekk farata wala ponk day ay warteef ñu di ko tudde waajibaat ay warteef la warteef yooyu nag nee na moom boo ca bàyyi te man ko maanaa danga ko defar lañ koy defare nag mooy da ngay tuur deret waaw da ngay rey ab gàtt wala nga rey dégg nga maanaam xar ak bëy moo ci man wala nga rey nag wala giléem nag moo ci gën ay giléem nag xar bëy waaw mooy da ngay tuur deret yooyu boo ci def baax na kon warteef yi moom boo ci bàyyi rek dees na ko mën a defar waaye nañ koy defare mooy tuur deret waaw boo ci bàyyee benn da nga tuur benn deret boo ci bàyyee ñaar noonu boo ci bàyyee ñett noonu min ha bokk na ca warteef yooyee nag tawaafu man wër kaaba ka nga xam ne xadima dikk na bokk na ci warteef yi tawaaful xudóom mooy boo dikkee Makka rek nga daal di wër kaaba gi waaw bu dee da nga armale ci miixa nga xam ne yow da nga jóge faneen armale ci miixa daal di ñëw dugg Makka waaw waxuñ ko dëkk Makka maanaam koo xam dafa jóge ci biti armale ci biti daal di ñëw bu ñëwee day def li ñuy wax tawaaful xudóom mooy boo ñëwee Makka rek la ngay njëkk a def mooy wër kaaba gi moom la ñuy woowee tawaaful xudóom boobu nag
ki nga xam ne dafa armale ci miixa te mu ñëw te am giyaatu kooku war na ko def warteef la bu ko bàyyee rek day tuur deret wa wasluhu akuk jokkam bis sax yi ca dox ba tawaaful xudum bi it danga ko war a jokkale ak dox safa ak marwa boo tawaafee ba pare nga dem dox safa ak marwa maanaam jokkale gi ci boppam waaw moom la sara bi naan wa minha waslu tawaaful xudumi bis sax yi bayna safa wal marwata waaw maanaam dangaa war a boo defee tawaaful xudum ba pare daa war a jokkaloog maanaam dangaa war a dem ca saasa rek dangaa war a dem def safa ak marwa waaw mu jokkaloo ca kon nga xam ne boo tawaafoon ba pare defoo safa ak marwa wala def nga ko sax waaye danga koo jokkalewut dangaa dem tawaaf ba pare dem doxi sa yeneen yitte ba mu neex la nga doog a dem dox safa ak marwa bu boobaa kon danga tuur deret ndax daa am warteefu boo bàyyi mooy tawaaf bee daa waroon a jokkaloog dox safa ak marwa bee masyun ak dox fii ximaa ci ñoom ñaar bokk na ci warteef yi booy def tawaaf mooy wër kaaba gi ak booy def safa ak marwa nga dox ak sa tànk waaw maanaam lim ci jublu mooy nga bañ a war dara waaw yoroo welo wala ñu boot la ñu boot kenn bootu la waroo puus déedéet danga koy def ak sa tànk neem mën na nekk voilà neem mën na nekk loolu saart la ci de waaw bu dee mën nga ko mën nga ko nga dox ak sa tànk waaye ñu bañ laa yenu wala nga bañ a yor loo xam ne ca ngay war di wër kaaba wala ca ngay war di dox safa ak marwa loolu bu dee mën nga ko ba pare defoo ko nga war dara wala ñu gàddu la bu baax kon da nga tuur deret bu dee mënoo ko nag loo mënul moom mënoo wa rakaatu tawaafi ak rakkaab wër kaaba ga in taxattama nem war na wala nga ne is ngir taxattama war na waaw mooy bu dee dafa nekk tawaaf bu war mooy tawaaful xudum wala tawaaful ifaada kon gannaaw tawaaf boobee war ngaa julli ñaari rakka boo tawaafee wër kaaba gi ba pare moo xam tawaaful xudum ba la ñu waxoon la muy warteef wala tawaaful ifaada ba la ñu njëkkoon wax muy farata boo ca def ba pare da ngay dem taxaw nag fa tolloog maqaama Ibrahim nga julli fa ñaar rakka kon bépp tawaaf boo xam ne tawaaf bu war la rek bépp wër kaaba goo xam ne wër kaaba gu war la rek boo ca paree war ngaa julli ñaar rakka yooyee kon warteef la boo ko bàyyee rek tuur deret daan lay war nuzulu musdalifa ak wàccuk musdalifa fii rujuuxinaa ci sunug dellu si buñ jógee arafa di dellu makka buñ demee maanaam guddik xam nga dane la woon te guddik tabaski ga buñ nee suba la tabaski fa moom la ñu taxaw arafa waaw buñ jógee arafa googee nag di dellu buñ rombee musdalifa dañ faa war a wàcc da nga faa war a wàcc googee nga fay wàcc ak lu mu néew doonte da nga faa wàcc diir boo fa def lu mu néew mënta ñàkk waaw nga wàccee say bagage waaw bañ xam ne wàcc nga fi loola ba tey warteef la mënta ñàkk boo ko bàyyee rek wala tuur deret mabiitu laylaatin fanaan ay guddi salaasin yi di ñett bi minan ci mina ñu wax muna bokk na ci warteef yi
ñetti guddi ya ngay fanaan ca Muna pour sànni jamra ya mooy gannaaw buñ taxawee Arafa ba dem Muna nag war a sànni jamra fanaan yañ fay fanaan ñetti guddi boo ca bàyyee benn guddi rek bu boobaa maanaa kii war na ca nu mu tudd li mu doon wax léegi deret voilà deret war na ca wala jamra ya ca boppam nga bàyyi ca dara loolu moom yaakaar naa sax xanaa dana ko wax waaw mi dana ko wax mi ngi nii ci suuf waaye fii moom fanaan ñetti guddi yi rek kon la wax waaw moom it dafa bokk ci warteef yi boo ko bàyyee ba tey deret war la tuur deret ihraamu miiqaatin ak armale ci miixa bu dee nekkoo Màkka moom da ngay armale ci miiqaat maanaam dëkk bu ne adduna bi foo mën di jóge rek daa am foo xam ne boo fa tollee fa nga war a armale fa nga war a yéenee waaw kon armale gu nga armale ci miixa ba tey warteef la mënta ñàkk boo ko bàyyee rek deret war la mu daal lay wax nag balaa jàll ci li mu doon wax léegi warteef yi mu wax la ñenn ñu ne fa ñu war a armale fa zul xulayfati mu ne fa ñuy wax zul xulayfa li Tayba ñeel na Tayba ñi nga xam ne dañuy jóge Tayba muy Madina ak képp koo xam ne dafay jaar Madina comme waa Sénégal nga xam ne ñoom li ci ëpp dañuy jaar Madina siyaare yonent bi doo ko dem Màkka wala yu demee ñiy def loolu am dañuy jaar foofa kon Zul Xulayfa bu ñu yeggee bërëb ba ñuy wax Zul Xulayfa foofa la ñuy armale li saami ñeel na saam wa Misra ak Misra al Juhfa fa ñuy wax Juhfa bu dee Juhfa nag moom ñay jóge côté Saam ak kay ñay jóge côté fi ñuy wax Égypte Misra gi mu wax ak Maroc ak Soudan sum réew yi Afrique sowu jant yépp rek foofa la ñuy armale mooy fa ñuy wax al Juhfatu ak képp ku jaar foofa rek waaw koo xam ne xëy na mën ngaa dëkk beneen dëkk sax maanaam mën ngaa dëkk faneen waaye nag fii nga nekk fii nga jóge waaw par exemple tey ki dëkkoon France tey ne léegi day aji Màkka waaye moom mi ngi Sénégal la quitté pour dem Màkka fa waa Sénégal di armale fa lay armale loolu lañ bëgg a wax waaw moom dana ko wax sax atiha bi faax wi mu wax kon ñi jógee côté Saam ak Misra ak Égypte mooy Égypte moom jox fa la ñuy armale xarnin fi ñu wax xarn li najdin ñel na najd mu ne kon fi ñu wax xarn moom ñu jóge Najd ak ñu jóge Xijaas bi foofa la ñuy armale zaatu xirqin fi ñu wax zaatu xirq lil Iraq ñel na Iraq waa Iraq fa ñuy wax zaatu xirq ñoo jóge côté Faris ak Iraq Xurasaan ak côté penku bi ñëpp foofa la ñuy armale wax fi ñu wax zaatu xirq yalam lamul yalam lam fi ñuy wax yalam lam moom al yamanu waa yaman wala ñuy wax yalam lamul yaman rek waaw ñu bëri dañu wax noonu yalam lamuk yaman waaw yalam lamuk yaman parce que waa yaman ñoom ñoo fay armale ak ñu jóge Inde ak bërëb yu féete noonu atiha mu ne dikk na leen wi faaxun ci ak dëppoo
waaw loola mooy yow par exemple ñu ne la ku jógee côté Yaman wala nga jóge jëmmi Yaman yalam lam ci boppam ngay armale waa léegi tey xam nga neewoon nañ la par exemple ki jóge Irak zaatu Hirq lay armale waaw waa Irak léegi yow tey bu doon yow Irak nga dëkk waaye nag yaa ngi Yaman léegi nga war a jóge Yaman pour dem Makka yalam lam bii ngay armale waaye doone man day Irak laa dëkk kon zaatu Hirq lay armale déedéet waaw déedéet du demee noonu kon loolu mën naa bàyyi xel tajarrudun akuk futteeku minal maxiiti ci lu ñu ñaw talbiyatun ahwa waaw dafay continuer kon di lim waajibaat yële mu doon wax muy warteef yeeg waaw mooy boo armalee danga war a simmeeku ci lépp luñ ñaw moo xam ay dàll la moo xam ay yére la moo xam tubéy la yooyu lépp luñ ñaw rek yow góor gi moom danga caa war a futteeku kon boo ko solee rek boo ko defee rek te li fekk simmi ko woo rek ca aj ga dégg nga saa yoo defee yooyu maanaam sol luñ ñaw moo xam lu mënti doon ba ci mbaxana sax dangay tuur deret talbiyatun ak wax labbayka maanaa bi nga armalee ba pare it boo armalee rek da ngay commencé di wax labbayka xasee armal rek commencé wax labbayka kon boo ko bàyyee waxoo ko wala nga bàyyi ko diir bu jàgg yëpp bu ci mën di am rek nga xam ne yow carrément da nga ko waxut ba nga armale wala nga bàyyi ko ba dem wër kaaba ba pare yow armal nga ba wër kaaba doo ko def te dañ ne la woon boo armalee rek commencé labbayka wala yow carrément moom defoo ko sax benn yoon nag moom kon bu boobaa war ngaa tuur deret ñu fàttali nag luñ ñaw moom góor lañ ko tere mu sol ko waaye du jigéen waaw boo xasee armal dañ lay tere luñ ñaw kooku dañ ko li woon sax muy sunna ca tasawuti saxaar bu defee kon bu dee góor la waaye kon jigéen moom loolu concerné wu loolu mat naa leeral kon wal xalqu ak watu ga waaw al xalq mooy watu moom it mu bokk ci warte fii ba tey boo ko bàyyee tuur deret daal lay war da xanaa moom bu dee ñi nga xam ne moom naa bàyyi noonu sax mahram yi jimaari ànd ak sànnit jamra taw fiitan ci ak matale waaw sànni jamra moom it dafa bokk ci warte fii waaw boo ko bàyyee lépp wala nga bàyyi ca dara benn doj kese boo ko ci bàyyee bu ko defee maanaam boo bàyyee wenn doj rek maanaam tuur deret laat lay war kooku nag moo mujj ci wartee fi aj yi gis nga kon xoola wartee fi da ko indi ba mu jeex ba pare tegale ko gis nga tawaaful xudóom mooy dangaa dikk makk rek wër kaaba gi boo paree da koy jokkale ak safa ak marwa te ñaar yooyu musaat mu mun a danga caa war a dox dégg nga julli ñaar rakkaa daat cee tege buñ jógee arafa war a wàcc musdalifa waaw fanaan yi ñuy fanaan ñetti guddi ca mina dégg nga armal boobu moom moo jiitu boobu nag moom walla waroon naa jiitu fële dégg nga futteeku ci luñ ñaw wax labbayka dégg nga watu ak sànni jamra
yooyu mooy warteef yi nga xam ne benn boo ci bàyyi léegi maanaa da nga koy tuural deret saaru sanction lay doon xanaa wala ma taxaw foofu daa mel ni mi ngi waaj a gudd dafay incha allah bu ñu ñëwaatee ñu tàmbalee ci armal boobu waaw